waajuru jigéen ak ñi nga xam ne ay bokki deret lañu ak ñi nga xam ne ay mbokki taalibe lañu ñoom ñëpp ñoo leen di siyaar bu baax xanaa di delloo sant yàlla rek mi ne may ñu ñëw fi teewaat fi fekk leen ci liggéey bu mag bi nga xam ne liggéeyu Serigne Touba la waaye liggéeyu Cheikh Mouhamadou Bachir la ndax xaside yi Serigne Touba la ñu diggante ak boromam diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu bokk ci fàggatee fi ñi nga xam ne ñoo doon jëw ni Serigne Touba ci gox yëpp Serigne Bassirou yaatalaat liggéey bi ba dajale téere yi nga xam ne mooy Fulkul Masuun ak Qurratu Ayni bi nga xam ne moom lañ doon jàng nga xam ne téere yi sëriñ bi moom moo ko woy diggante boromam du wax ne karaamatu xattu yëddi ay mbindam mooy karaamam loolu it ku jàng xaside lépp danga ko ci fekk ci ak leer ci ay tuub ak ci ay salaatu xarit nabi kon bu yàlla defee dëkk bi bokk ci dëkk Sëriñ Tuubaa yi waajur yi fi newoon ak maam yi fi nekkoon liggéey Sëriñ Tuubaa gërëm ko tax dëkk bi bokk ci tànneef yi nga xam ne tànneef fi jamono àdduna lañu ndax Tuubaa ku ne xam na ne Tuubaa moom tànneef la ak kër la ci àjjana kon sëriñ bi defar na Sëriñ Omar waaye nag am na ci cër boo xam ne cëru boppam la ndax Tuubaa gi nga xam ne moo dollewaat ci Tuubaa gi nga xam ne mooy Tuubaa Mbàkke fii di Tuubaa Fall loolu bokk na ci ay cër it liggéey yi mu leen bàyyee muy luy dundal lislaam muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne mooy néew bi yàlla bi nga xam ne ku fi ñëw da nga leen naw lii ci dolleekuwaat it di loo xam ne tawfeex la ni ma ko waxee woon rek ci at mi ñu génn ndax di jàng fulku am ndigalu jàng fulku neex na lool di ko jàng neex na lool tiyaaba ji bari na lool waaye Sëriñ Tuubaa jox la ndigal li moo gën a neex te mel na ne am ngeen ci tawfeex ndax ñu ci bari bi ñu amee ndigal di ko jàng Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko doon teewee ci jaareem Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana jàkkaarloo moom ñu di ko jàng ginnaaw bi am naar di fay jàng di ñuy wax seen tafsir waaye loolu yëpp Serigne Bassir bi fi nekk dafay nekkoon Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk feek Cheikh Mouhamadou Fadal kon moom ñoom ñoo doon ay jëwriñam ñoo doon Serigne Touba ci ronam ndigal li mu fi joxewaat ci dëkk yi ñu koy jàngee lu mel ne Porokhane ak Pencum Daaru Minam loolu yëpp Serigne Bassir joxe woon ko waaye nag boobu mooy Serigne Bassirou tawfeex gi ngeen am nag mooy Serigne Mountakha bi mu joxe ndigal li mooy Serigne Touba kon Serigne Touba moo joxe ndigal li alhamdulilahi rabbil alamina ñi mu ko joxit mën nañoo jox ndigal ndax daaw ren yàggut waaye gis nañ ne dox ngeen ci doxinu pasteefu ak yitte ndax mbooloom dëkk mi fi teew ak waa dëkk yi fi teew yépp yitte jiñ ci am ak yéene jiñ ci am loolu pas-pas rek moo tax ngeen mën koo def kon ñu ngi leen ci sant di leen ci ndokkeel bu baax di leen ci jaajëfal bu baax a baax ndax ab taalibe bi amul lu du ndigal te ndigalu sëriñ bi neex naa jëfe ndax lépp loo ci séentu ci aw yiw rek romb na ko te nii ngeen defaree barab bi ci taaral ko te xaside yi tax te Sëriñ Tuubaa wax ne am mbindam day bëggloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bëggloo malaayika yi day bëggloo sunu borom moom rek moo mën a yëngal njoowaanul sunu borom ne isa katabtu taata xarsul baax yi wasabaat malaayika ti baax yi saa bu ñu jàng xaside yi malaayika yi day joowu di yëngal aras suñu borom di ko bànneexoo kon loola tawfeex la kon mboolem mbokki jullit yi ak mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ñoom ñëpp seeni xol ak seen yéen yëpp a ngi ci barab bi yéen leen fi nekkal taxaw liggéey ba mu egsi fii ñu nekk ci réew mi ca Ndakaaru ak ca nekk bitim réew ñëpp seen yéene jëpp mooy waxtu yu jotee ñu ngi teewlu Touba Fall xam ne li seen yéene moo doon ñëw fi ànd koog yéen waaye nag yéen leen fi nekkal kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax xanaa li ci loolu rek mooy gën a soññu ndaw ñi bu baax
ci ñu di ko teewee ndax liggéey boo gisit boo doxee ab diir ndaw ñoo koy yor ndax ku fekk fee mag waajur yi tëdd fii mel na Baye Serigne Baye Abdou Samad ku leen fekk fee ñu tëdd tey jii seen xol sedd na seen xel dal na te liggéey bi noonu lañu yéenee yëpp mu wéy nga xam ne saali mooy jëf yu rafet yi daa war a wéy kon nag ndaw ñi dañuy teewee fulk bi di ko ànd ak kilifa yi di ko ànd ak waajur yi nekk seen i wet buñ nee ba seen yaram moytu leen ko itam ñoom ñu mën a wéy liggéey bi kon ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di gërëm sëñ Mourtala bu baax ci sëñ Mourtala kan bu baax ndax def na ci yitte def na ci pas-pas ci njàngin wi ak taxaw gi lépp rafet lépp leer ñu ngi jërëjëf ñoo bokk liggéey bi ndax seen boppam rek la defal sëñ Tuubaa moom waaw ku la ci woo yow rek la bëgg a dimbale. Sëriñ Moustapha dama daan gis bu ñu amee ndigal lu jógee sëñ Saliou ñëw ci moom ki ko jox ndigal li da ko jox addiya waaw léegi yow muy indi ndigal sëñ Tuubaa dama la jox addiya balaa dara xew kon loolu rek mooy soññe bi ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax di gërëm suñu rakk sëñ Cheikh Asfal ndax ñëw na fi te kàddu yi leer na lool te noonu ma ko waxee rek lépp noonu rek la demee boo sëriñ bi daana wax ne boo ngeen gisee du ma sonn du ma tàyyi ci di leen digal lu baax dama bëgg rek ngeen jariñoo kon loolu rek moo ko fi indi moo nu fi bàyyi itam ndax li mu wax lépp di ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha ci taxawu dëkk bi taxawu ko Sëñ Omar Fall taxawu lépp lu baax lu fi war a man fee am loolu yëpp aw yu rek la ay teraanga la yoo xam ne ci ñun rek lay dolluwaat ndax jëfal sëriñ bi ak fonk sa kilifa ak taaral sa kilifa ak warmaal sa kilifa loolu yëpp ci yow rek lay delluwaat kon ñu ngi ciy gërëm bu baax ci mboolem kilifa yi fi fekkoon ak ni ñu ko maye nopp ñu ngi ciy sant di ci gërëm bu baax di ñaan lépp lu ci yéene rek sama borom àggale ñu ci te ñun ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm waaye ñu xam ne rek war ma daal moom sa kilifa warmaal sa kilifa day lay yokk daraja te sëriñ bi daana wax ne lépp loo bëgg a barile da ko nangoo joxe ngir yàlla ñu bàyyi ko xel te xool ci sëriñ bi Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne ndigal yi mu fi joxe lépp lu ñuy jariñ la ndax moom boo ko dee ñaanal boo ne ko yàlla nga gudd fan du wax amin boo ne ko yàlla nga am ngërëma Sëriñ Tuubaa lay wax amin li mu tax ku bàyyi xel boo ne ko yàlla nga gudd fan du wax amin yàlla nga am ngërëma Sëriñ Tuubaa rek lay wax amin nga xam ne kon moom yitteem jëpp mooy ngërëma Sëriñ Tuubaa barab bi itam daa gis ne Sëñ Omar Fall mi fi tëdd daa liggéey Sëñ Tuubaa gis na njaboot gi ñu fi bàyyi itam lu baax rek la ñu bëgg moo tax li mu yéene boppam rek la yéene barab bi te bu sañoon nag lépp lu baax lépp lu rafet lu fi am ci lislaam ci taaral yoon wi bu sañoon fekk ko fi mu ànd ko yéen moo tax ndigal yooyu yëpp mu joxe ko ba noppi ñi mu war a woo téléphone mu woo leen boppam téléphone waaw loolu doy na sëkk daa am loo xam ne lu na fàng moom kenn du ko jeex sëñ làmp ndigal lu muy joxee ci Touba Fall ci lu taaral dëkk bi ak lu ko yokk war na ñoo xam ne du luy jëriñ sëñ làmp ndax du lu koy jëriñ ci saayir boog macha allah man naa wax ne du lu koy jëriñ ci saayir mën na koo jëriñ ci baatin ndax dana ci làq ngërëma sëñ Touba ndax liggéeyu sëñ Touba la waaye ñu xam ne rek lépp lu ñu fi wax rek yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba rek tax ñu wax ko te kilifa yi rek a tax moo jox ndigal ñu wax ko kon ndigal yi sëriñ bi doon joxe ci kër sëriñ bi Omar Fall gi ñoo ngi leen koy gën a dénkaat taaru dëkk bi la taaru yoon wi la ndax lii kat taaru yoon wi la sa Touba Fall fi mu nekk ci Saalum ñu joxe fi ndigal ñu jàng fulkul maçon waaw loolu taaru lislaam la waaw ku ñëw fii da nga xam ne yoon wi dox na bu baax a baax waaw ku bëgg yoonu murid rek lii sab sag la noonu ni mu doonee sab sag nag noonu ñëpp nag ngay bëggee lépp lu am Touba am Poroxaan am Njaareem am fii di Touba Fall kon noonu ñu gën koo déggee noonu te gën a dénkaaniwaat rek ci gën a defar ak gën a yokk ndax yoon wi dañ ciy wax ak di ci dox ba defaru waaye da ci yàq ba yàq waaye kenn mënu koo yàq waaw kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi wala nga nekk ci li wër dëkk bi nga gën a defar waaw lépp loo gis ne rafet na nga wax ko lépp loo xalaat ne kii kër am na xalaat ak am na déggin ci waxiin Sëñ Muntaxa mi nga xam ne lépp lu mu leen digal seen njëriñ rek lay doon
loolu rek moom moo baax moo di ak defar waaw nañ fas yéene nekk di defar te xam ne kenn saxu fi te lépp ci nett rek lay mujj te li Sëñ Tuubaa def yokkute rek lay am waaw dañuy digle di ko wax waaye ku ne xam na ne fii moom li fi Sëñ Tuubaa bëgg lépp ay am bu soobee yàlla yàlla ñu lépp fekk asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu waaye nañuy gën di defar ku war a defar du yàq waaw ay xalaat yu ñaaw waaw ne kenn du ko indi waaw nañuy gën a defar daal maa ngi koy sant ñëpp ñu di ko def moo ëpp solo ndax kat fii ay taalib rek a fi nekk ak i bokk waaw ñi sant Fall di sët Sëñ Omar Fall yéen ñi di ay taalibe di doomi ruux loolu mooy ak bokk Sëñ Tuubaa loolu lañ ciy bokkee ñii ay doomi deret lañu ñii ay doomi ruux ñaari rek ñoo fi nekk ci dëkk bi ñoo rek ñoo fi nekk ñoom ñëpp nag la defar war ñoom ñëpp yéene lu baax ak def lu rafet ci seen diggante Sëñ Omar Fall ñoom ñëpp la war kon nag maa ngi leen koy gën a dénkaat bu baax a baax ñu bàyyi ci xel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ bi sant nañ gërëmati ni alhamdulilah nii rek nga war a mel yàgg nañoo teewe sa jataay waaye ba ma ànd ak yow ba ca laamaram benn baar rek la wax ñetti yoon jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf ba mu ñetti yoon mën a gàtt na lool waaye ku jëfu dara doo ko dégg jërëjëf Mbàkke wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf